amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci yandu bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi teewloo xibaar yi lee ñu wàddu ci communiqué bi nga xam ni nag avocat bi nag layal Ousmane Sonko maître Ciré Clédor Ly daal dina koy fësal di wax ni li mu gis rawatina nag li jëm ci wàllu irrégularité yi maanaam rek loo xam ne ay manque la jëm ci nag bile procès ak ñàkk respect li jëm ci wàllu ak défense bi nga xam ne nag lu jëm ci wàllu témoin yi dañoo rek daal di absenté maanaam ñoom nekkuñu ci bile procès ndax Ousmane Sonko moo ca jiitu ak ñenn ñoo xam ne itam dañoo war a rek seede waaye ñoo ñee ñëwuñu. mu di nag justice sénégalaise bi fi mu nekk nii moom kay moo yore nag cëggalu guyam rawatina ca nam war a doxalee ba tax na nag dañu war a am retenu jëm ci dossier bi nga xam ne nag moom gis nañ ci ay manque ak rek ñàkk respecté lu jëm ci ñenn ñi nga xam ne ñoom fekkeewuñu bile procès rawatina nag ñu jàpp ne ab complot d'état la jëm ci Adji Sarr ak ki nga xam ne rek moom la ñu bëgg sacrifier muy Ousmane Sonko ca noonee nag ba audience ba tàmbalee Ndeye Khady Ndiaye moom ginnaaw gi lañ ko rek accusé wax ni moomee rek moom rek dafa am tort maanaam rek moom lu jig njàkk rek njàkk la ndax moom loxo ma nga ca biir ba tax na justice su Sénégal nag moom fi mu nekk nii mooy buur di bumbi moom rek mooy xool jëm nag ci syndrome politique bile nga xam ni jàpp nañu sax nag moom ay waxi kasaw la ndax nag waxu politique lañ ko gën a gisee que rek loo xam ni ab viol la boo xam ni rek normalement lañ ko war a rek jugé ca noonu maître Ciré Clédor Ly avocat Ousmane Sonko moo fësal bile communiqué tey jilee ci nag ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru mai atum 2023.